asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñu ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat TV di leen fàttali yéen a ngi seen programme huile essentielle de la semaine ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boka Bio. vidéo tay bi nag dañuy ñëw ci huile essentielle bu verveine waaw professeur ñu bëggoon xam huile essentielle verveine lan mooy ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram. waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziare di la baalu àq ci tabaski bu baax a baax macha allah. di baalu téléspectateurs yi nga xam ne ñu suivre yëpp. waaw huile essentielle verveine moom bëri na njëriñ yi bi ci njëkk mooy baax na ci li nga xamante ni mooy wàllu insomnie nag buñ koy wax mooy ñi nga xamante ni xëy na nelaw da leen di jafe ñoom it buñ ko amee mën na baax si ñoom ñi nga xamante ni dañu amee tension artérielle muy tension bu yéeg loolu la ñuy wax hypertension artérielle ñoom it bu fekkente ni am nañ verveine boobu huile essentielle bi yàlla mën na leen a saafara. ñi nga xamante ni dañu amee ay problème mu neer. waaw neer moo xam nerf sciatique la wala yeneen neer yi la. problème mu sirit daal maanaam ci waxin. waaw bu ñu amee huile essentielle verveine boobu mën na leen ci dimbali bu baax. d'accord ñi nga xamante ni dem nañ maa xam ne dañu amee dépression. dépression. bu ñu amee huile essentielle verveine boobu mën na leen a jàppale ci seen dépression boobu. ñi nga xamante ni crampe daf leen a yab. dañuy crampe dafa bëri. doonte wax nañ ne crampe moom ñu bëri ñu mu yab rek dañ dul def sport wala dañ dul yëngu. dëgg la mais booy def sport mën na am du lay yab. mais bu fekkee crampe boobu yab na boo amee huile essentielle verveine boobu di ko utiliser. mën na la cee dimbali bu baax. ñi nga xam ne dañu amee digestion difficile maanaam lekk pour mu rees. moom it huile essentielle verveine boobu baax na ci. ñi nga xam dañoo amee les douleurs musculaires et articulaires maanaam yax yuy metti wala articulation yuy metti ak yu demee noonu. moom nañ ko gën a mën a leeralee ci olof. waaw maanaam tànk yuy metti daal wala yax yuy metti. tànk yu ruux des fois lañ koy wax. waaw yu mel noonu. donc boo ko amee tamit baax na ci ñoom. ñi nga xam dañoo am fatigue en général yaram buy metti di fatigué ak yu demee noonu. suñ ko amee di ko def massage baax na ci ñoom. ñi nga xamante ni asthme daf leen a yàpp. waaw crise d' asthme donc bu ñu amee crise d' asthme. suñuy jël huile essentielle verveine boobu mën na am crise boobu soit dina arrière wala dootu leen sonal. bu baax daal. donc ñi nga xamante ni dañuy amee palpitation. xam ne seen xol bi fu mu toll nii day battre bu gaaw xol bi day tëf-tëfi. tamit mën na leen a dimbali ci huile essentielle boobu. mën na leen a dimbali ci loolu. ñi nga xam ne dañu amee stress aussi. waaw bu ñu amee huile essentielle verveine. mën na leen ci dimbali. waaw léegi nag ku ko soxla moom boo demee ci ñi jaay huile essentielle rek boo ne leen huile essentielle verveine rek dina la jaay. dëgg la donc yooyu daal moom. xam nañ ni huile essentielle verveine mën na ci dara daal. incha allah d'accord xam naa ñuy fàttali. ci utilisation bi nga ñëwaat ci. ne waxoon nga. effectivement waaw huile essentielle yi ñoo bokk nu ñu koy utiliser ñoom ñëpp. waaw mais rappel toujours pour ki nga xam ne si vidéo bi rek la yem. waaw effectivement comme ni nga ko waxee Pape toujours. la répétition est pédagogique. toujours dañ koy faral di wax. maanaam di waxaat bokk na ci pédagogique ñiy jàngale xam nañ loolu. donc du bari wax mais nag pour jàngale la. bëgg gaa yi mokkal la donc les huiles essentielles toujours ni ñu koy waxee Pape. kenn du ko utiliser moom kese. il faut nga am ci loo koy def. pour bu fekkee da nga koy naan. bu fekkee da nga koy naan nag waxoon nañ la yaa xam loo ko mën a booleel bu dee ndox baax na nga wut quelques gouttes. ay toq def ci naan wala nga wut sa bekk suukar bu la neexee am na ñoo xam noonu lañ koy def toqal ko ci màcc suukar bi. am ñoo xam ne lem la ñuy jël à la place de suukar ñoom lem la ñuy préféré. jël kuddu lem. toqal ko ci. quelques gouttes jël. am ñoo xam ne xëy na seen meew lañ koy def wala yu demee noonu. wala ci li ngay lekk yaa xam daal. mais toujours moom da nga koy boole li ngay lekk wala li ngay naan. def ci quelques gouttes. utiliser ko noonu. d'accord su fekkente ni massage nga koy def. nga xam ne sa yaram wi da nga koy def sous forme de massage. moom it doo ko diw moom kese. waaw da nga koy booleeg benn huile boo xamante ni yow moom nga bëgg yaa xam huile d'olive la wala huile de carotte la wala huile boo xam huile bu la gën a jubu daal. wala yaa xam bu la neexee sa karité wala yu demee noonu. nga jaxase ko moom frotté ko di ko diwoo sa dënn wala sa yaram wala sa fi nga ko bëgg a diw. donc noonu lañ koy utiliser.
toujours tamit surtout bu dee verveine bi. dañuy wax ne xale bu amagul 6 ans. jërul nga koy jox mënu ko utiliser. foog mu am 6 ans jëm kaw mais bu amagul 6 ans bu ñu ko utiliser. jigéen bu nekk en état de grossesse aussi maanaam jigéen ji ëmb ba mu koy utiliser. jigéen yi nga xam ne mi ngi nàmpal aussi. waru koy utiliser waaw. d'accord donc yooyu moom donc il est interdit à la portée des enfants. les femmes enceintes les femmes allaitantes ak yu demee noonu. mooy ñooñu ñu lim nooñu waruñu koy utiliser. kon ñooñu bokkuñu ci. waaw nañ koy moytu bu baax. mais nit ki bu xasee am 6 ans jëm kaw rek. moom mën na ko commencer utiliser. d'accord donc loolu mooy utilisation yi. d'accord loolu yaakaar naa. kon leer na. kon kenn ku si nekk xam na ni mu koy jëfandikoo ak njariñ yi nga xam ni am na ko. huile essentielle nag ñu ngi koy jaay am na boutique buy jaay produit bio yeeg yu demee noonu. léegi dañ koy jaay commencé na bëri ci dëkk bi quoi voilà. koo xam ne fi nga nekk amu fa bu fekkee jege nga Parcelles Assainies case bi. am na boutique bu fay jaay ay produits xamadu sawda ay lem ay yooyu. dafay jaay huile essentielle yu bari wala ci huile essentielle yi. voilà te xam naa bëri na tam. bëri na marché Thiaroye am na ñu ko fay jaay tamit. voilà ak même Dakar ay. HLM ay Liberté ñoom Marietou dañ koy jaay am na fa voilà ëttu nature. waaw ëttu nature tamit te ñoom dañuy livrer. waaw mën nga dugg si internet bi ëttu nature am nañ page Facebook. ko fa commande tam ñu livrer la si. ñu livrer la voilà ni jamono bi léegi moom mën nga jëndoo déplacé wax kenn déplacé. voilà macha allah kon professeur ñu ngi lay remercier di jox rendez-vous ñi ñuy seetaan peut-être semaine prochaine wala ci vidéo bi di ñëw. ñu xool mën naa ñu dool ci vidéo boo xam ni peut-être vidéo jàngat politique lay nekk. wala vidéo boo xam ne conseil ci wàllum économie. waaw bu fekkee tëjee nañ ko vidéo bi ñëw bu ñu ko tëjeewul ñu jox rendez-vous semaine prochaine. incha allah merci jërëjëf.